doon ay sadik xam nga mënuloo ñun duñu bàyyi Macky Sall rey Ousmane Sonko de Macky Sall gis nga boo bàyyiwul Ousmane Sonko mu génn këram 48 heures lañ la mayoon xëy na déggoon nga ñu je ne sais pas si tu nous avais entendu ou pas xëy na dégg nga ñu xëy na déggoo ñu mais on va rendre le Sénégal ingouvernable benn vol dootul génn dañuy dem attaquer seen bibliothèque avion yi déjà maanaam sa contrôle tower yi dañ koy attaquer ñu make sure ne benn avion dootul mënati génn Sénégal ak ñi sàcc suñu or yi d'abord bu ñu paree ñu paralyser yéen seen système internet dootu leen mën a liggéey réew mi ñu rendre ko ingouvernable ñun ñëpp ñu toog ci réew moo xam ne mënta dox ñu paralyser réew mi système u ndox bi xam naa nuñ koy def dañuy paralyser système u ndox bi déglu ma de déglu ma bu baax ma wax la système u ndox bi dañ koy paralyser Sénégal du am ndox est-ce que déggoo li ma la wax dañuy paralyser système u ndox bi Sénégal du am ndox bu ñu tëjee ndey lépp ba pare bu boobaa ñu jàkkaarloo ak yow dañuy yàq Sénégal ba pare dañuy yàq lépp luy dox bu boobaa ñu ñëw jàkkaarloo ak yow parce que ñii noppi ils sont complices donc na ñëpp souffrir même chose ñun na ñëpp souffrir du same fate li nga nekk di def Ousmane Sonko nga souffrir ko sa ndey souffrir ko sa waa kër souffrir ko non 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 Mame Penda Ndaw lépp la ñuy dagg ndox courant internet de gooma de ndox courant internet on va paralyser le système du Sénégal bu ñu paree ñu dem paralyser seen bibliothèque avion bi seen contrôle tower dinaa joxe adresse bi ma joxe information yi war yëpp bu boobaa xale yi ngeen dem attaquer ko boo leen ko taalee avion dootul naawati Sénégal parce que pour nga mën a contrôler avion buy jóge ka wàcc il faut nga taal loolu dootul amati il faut ñu yëngal xam nga def nañu il faut cette fois-ci combat bi day stratégique combat bi yoon duñu def li nga xam ne moom lañu daan def ngeen déglu ma bu baax on n'attaque pas les choses yu ñu amalul benn njariñ ndax dóor nañ leen ba pare xam nañu fi ñu leen di jaay xam nañu fi ñu leen di jaar mais bi yoon dañuy paralyser système bi ci boppam comme ça dara du doxati ci dëkk bi Macky xam ne moomul dëkk bi loolu rek la bu ñu paree ci loolu bu boobaa je vous garantis que ce sera très rapide pour le dégager du pays parce que Sénégal bu amul ndox Sénégal amul courant Sénégal amul internet avion du jóg du wàcc billahi wallahi tallahi Macky def 48 heures ci dëkk bi mais nag il faut ngeen pare il faut ñu pare bi yoon système u AD yi maanaam muy internetu gouvernement bi ay pax la mi ngi fépp ci Dakar dinañ leen jox misaal yi wax leen fu mu ne fi ñuy suul seen câble yi pax yooyu ngeen di ubbi taal bi yoon da ngeen koy taal waxuma dagg de xam nga bala yoon dama leen ne da ngeen koy dagg pour buñ koy réparer mais bi yoon dañ koy taal booboo gën a yomb comme ça ñu yàq lépp dañuy paralyser système bi xam nga Macky nit bu la respecté wul bu ko respecté le monde ne respecte pas Macky xam ngeen lu tax may waxee nii tey c'est parce que adduna bi respecté tuñu Macky adduna bi xeeb nañu Macky ginaar sax respecté tu ko ci adduna bi parce que mbaam da ngay jëflante ak moom comme mbaam bu boobaa buñ ko jëlee ci dëkk bi billahi wallahi tallahi ñu defaraat ñun suñu infrastructure ci niveau mondial ñun suñu infrastructure nekkul niveau mondial ñu ngi niveau 1960 la ñu nekk ba léegi Sénégal 1960 la gënoon baax tey il faut ñu xeex ak Macky Sall déglu leen ma bu ñu dem benn yoon di jéem a bouger dara buntu kër Ousmane Sonko fourgon boobu mu fa teg serap la xam ngeen luy serap mooy mi ñuy xaar pour ñun ñu dem attaquer fourgon boobu pour ñu sànniwante ay xeer sànniwante ay safara pour kër Ousmane Sonko tàkk ci loolu la ne est-ce que dégg nga li may wax ci loolu la ne moom ci li mu ne dafa bëgg ñu dem attaquer parce que fourgon la taxawal ci buntu kër Ousmane Sonko une voiture blindée devant la porte de Ousmane Sonko mu arrière ci nag est-ce que dégg ngeen li ma wax mu arrière ci kër
kër gi déglu leen il faut ñu sadik ndeyam déglu leen li ma wax bu fekkoon lu normal lay def lu normal lay wax mais li mu def dafa jaggi dayoo nañu def lu jaggi dayoo nañu def lu ëpp li mu def pour mu xam ne baayam moomul Sénégal c'est tout jarul saaga jarul def yéen préparé leen on donne les adresses te ce qui est dama leen di wax dara ñun wut nañu li ñu war a wut yëpp xam nañu adresse yi yëpp ba pare c'est tellement facile pour le faire que billahi wallahi tallahi dans 24 heures Sénégal du am ndox dans 24 heures Sénégal du am internet dans 24 heures Sénégal du am courant dans 24 heures avion du yéeg wàcc c'est simple soxlawuñu ay Auchan bu kenn laalati waaw ay Auchan ay nangam non on a fini avec ça jàppaleen ci ngir yàlla on passe à la vitesse supérieure Macky bu dindiwul barricade yi kër Ousmane Sonko ñu def ko yëfu mbaam yoo xam ne kenn du wax nag amul kenn ñemewul wax xanaa kenn du génn nañu non bu leen taal dëkk bi bu leen yàq non bu leen laal non jamais nobody gonna say that parce que nit Ousmane Sonko nit la te njaboot la yor mi ngi ci biir këram ñu tëj ko ci biir këram te ñëpp ñi ko def xam nañu leen te kenn waxu leen dara. Excuse me, yo, what time they close? Them. Can you check for me? I'm on a thing live. Ask, please. 9 o'clock. Or 9? I'm closing right now because you are coming in. What time? 9. 9? Thank you. dama ne il faut ngeen xam ne dañu war a xeex ak Macky Sall xeex bu tolloog jëf bi mu def mënuloo xeex nit jàpp ki gën a important ci viwu sénégalais yi mu tëj ko ci biir kër gaare fourgon ci buntam ñuy xeex ak moom ak ay xeer non dañuy yàq ndey courant bi yàq ndox mi Sénégal ndox dootul dawati yàq internet bi dañuy def lu tolloog li mu def loolu la ñuy def parce que bi mu gaaree buntu kër Ousmane Sonko buñ fi passé à la vitesse supérieure bëgguma benn sénégalais bu ma woo ne ma waaw Tunkara amuñu ndox waaw Tunkara mënumaa def lii waaw Tunkara dëkk bi yàqu na waru leen woon def lii waru leen woon wax xale yi bu ñu def lii waru leen woon wax xawe déedéet je vais tout dire man fan yii yëpp ngeen dégg may ne tekkaaral di jox Macky ay ultimatum préparé naa samay équipe xam naa ni ñuy daggee ndox ci Sénégal fàtte leen ne nee nañu leen kenn du xeex ak citoyen maanaam population kenn du xeex ak moom parce que les ingénieurs sont parmi nous ingénieurs yi ñun ak ñoom a ànd te Macky bu ma waxee yéen xam ngeen li may wax seen système u AD yi yëpp ci ay pax la ne c'est partout au Sénégal lenn rek moo des ma wax xale yi exactement ni mu mel pour ñu xam te xale yi dañu xarañ su ma leen ko waxoon suba dootu leen am internet te boo ci bombardé ci quartier bu mu nekk quartier boobu AD bi paralysé donc dama ne incha allahu rabbi bu soobee yàlla danañu jëflanteeg yéen te bu ñu jëflanteeg yéen ba pare di ngeen xam ne jëflante nag yéen duñu dem gars yi bu leen may importance don't do it bu leen may importance di dem di sànniwanteeg ñoom xeer kër Ousmane Sonko ñoom dinañ fa dégager seen bopp je vous garantis que ñoom dinañ fa jële seen bopp te kenn du leen fa jële ndax boo ñu daggee ndey ndoxu Sénégal bi rek dinañ fa bouger balaa ñuy dagg courant bi ak internet bi bu ñu daggee ndox mi ba pare ñu ne leen ndax doy na bu ñu bougewul ñu dagg internet bi ñu laaj leen ndax doy na bu ñu bougewul ñu dagg courant bi ñu laaj leen ndax doy na bu ñu bougewul ñu dem arrêté avion yi